mu bisu màggalug sëriñ Darou Assane Ndiaye jàmbaarul islam yal na ko yàlla fayal. ñu ngi fii nag ci kër sëñ Momar Talla Ndiaye moom sëñ Ousmane Ndiaye jàmbaar ja yal na ko yàlla fayal waaye toogu tey ki ko wut tey mate ko sëkk mu di sëñ Mbàkke ni ko daakantal sëñ Mbàkke mu sëñ Talla sëñ Mbàkke yi toog ànd ak njabootu boppam nga rakkam yi ànd ak taalibe yi ànd ak soppe yi ànd ak bokki boppam yi di dundal màggal gi ni ko ñëpp dundalee jàngal xuraan jàng xasaayit def ay berne saafante ak salaatu istifaar ak i basmala lu baax lu ne ni ko yël ci màggal gi ñu ngi ñaan Njaay sama borom yàggal la jamono waaye doolu sa wér sa waajur wa sa sëriñ ba yàlla na yàlla su borom wanale ko maam ja sëriñ Darou Assane Ndiaye ci barke sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mel na ni kon ñu ngi feggoog sëriñ Jili Ndiaye waaye feggoo sëriñ Alaloo ñii nag di kenn ci sëriñ bi di kenn ci sëriñ Mbàkke Taala di xaritam di soppeem waaye na bokk bérébu naanukaay bokk fu ndaje bokk ay xadara bokk sëriñ Tuubaa bokk Daaru Xudoos bokk sax Musaa bokk bëgg-bëgg lii waral bi mu dikkee mu yëkkati kaddu gi wax ne sëriñ Alaloo bi jataay bi jox sëriñ Jili mottali kaddu yi nee na mu amul muy wax moom daal fa yéene jëf rek waaye bokkam yi li ñu leen tëral la mooy kaddu gi leen di bàyyee ndax noo bàyyi tey ñaaj xuus fekk ko fi ànd ak moom ci màggal gi nee na loolu xam sedd ci guy kon dañuy bàyyee kaddu gi suñu Alaloo mën nañu tut ay leeral taxawaay bi bu noppee nu jox sëñ Jili mu yegale kaddu gi sëñ bi ñaanal nu du jàll ci un programme suñu ale ñëw nga kër goo xam doo fi gan gën a yaa ni si woo de seetaan taxu laa jóg wàllu si woo da ngaa wuy si yàlla yàgg auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman barakatu seeru xadim mbooloo mi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital si nuyoo bi sëriñ Mbàkke moom sëriñ Talla Ndiaye mii ñu xam ne moom lañu fekk si tey jii ak mbooleem ñu fi fekk ñëpp sëñ Jiili Ndiaye ak sëriñ bi sant Mbàkke bu doog agsi ñu ngi leen di ziare ñëpp ak ñu fi mbooloo mi ku fi nekk rek ñu ngi lay ziare di am kàddu yu mbégte kàddu yu cant ndax bu ñëwee fii ñu jox ñu kàddu bëggoon na maa gàntal wante ki ma jox kàddu damay sawar a wax si moom ndax day kenn si man may kenn si moom ñu bokk lépp ñu bokk baay dooni xarit doon ay wëlëre doon séq lépp nag mu doon nit ko xam ne nii exemplaire la ndax sëriñ Mbàkke képp ku ko xam ak ku mënti doon mënoo wax si moom lenn lu itte ak jaamu yàlla ak doon nit ku yiwe doon nit ko xam ne nii képp ko xam ne nii doon na sa yaakaar sa xel war naa dal ndax doon na kilifa gu xam ne nii kilifa gu mat kilifa la ndax kilifa yi léegi yi bari na ñu xam ne ni li ci ëpp si li ñuy topp si nit mooy koom-koomu àdduna sëñ Mbàkke xamul si taalibe bu am xamul taalibe bu ñàkk ku mu mënti doon ni mu jàppe boppam la jàppe ñi muy àndal tamit noonu la leen jàppe mooy da leen ànd ak ñoom si ak ngor ak fulla ak fayda sëriñ Mbàkke foo ko mënti gis xamal ne fulla lay dox ak fayda lu dul fulla ak fayda doo ko fa gis doo ko fa dégg mu doon nit ko xam ne nit ku jullite la nit ku respecté boppam nit ku xam boppam xam lim doon fii mu bokk mu askanu sëñ Darou Assane bii képp kuy joxe cër ak lu mu mënti doon da nga ko fa bàyyi xel sopp gi mu sopp sëñ Darou Assane dem na ba tuddee ku jigéen mu dem tuddee ko sëñ Darou Assane loolu ak sopp mënu koo weesu jël doom ji jigéen tuddee ko doom sëñ Darou Assane kooku soppe mënu koo weesu gëm ak bëgg ak yaakaar ak wóolu sëñ Darou Assane la ko def sa léppam sëñ Darou Assane la sa kooku day na sëkk ku dem ba sëñ Touba jiital la si kanam na la jiital kooku dara gënu ko doon ak maqaama si suñu borom ndax sëñ Touba ku muy jiitaloo jël teg la si kanam nga jiite kooku ku ko sopp ku ne sopp nga ko mat a sopp sa fi mu doon ak lim doon xam na ko looloo am solo nag ay xaritam lañ mënuñoo wax si moom lu bari ndax man moom sama xarit la bokk man ku ma jëm bala na sama xarit la rek xamal ne xam naa ne kooku sama xarit la sa sëñ Mbàkke moom dama koo doyloo ak lu mu mënti doon sëñ Mbàkke doyloo naa ko si lu mu mënti doon nag daa dem ba maa ngi moom bi ñuy suñu première soxna kenn ku nekk bis ba nga ñun ñaar ñoo bokk benn bis bu ñu jëlanoo soxna nga xam ne loolu ak ànd la ñun ñaar waaw loolu kóllëre la goo xam ne nii kenn mënut a xam fu muy yem yàlla na ko suñu borom gën a saxal doon nit ko xam ne nii man dama koo sopp ba mënumaa wax si moom lu bari dama ko bëgg ba mënumaa wax si moom lu bari ay taalibeem tamit fépp fu ma mënti taseeg ñoom si àll bi ak mu mënti doon
ba ñu nekk Europe ak ñu nekk Brésil ak Argentine ak ñëpp kenn ku nekk dalaa jox ndigal si man na la loo mu war a defal boo gisee sëñ Aly defal ko loolu nag dara gënu ko rëy maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax wax ji bari na wante nag ak cofeel gëpp rek moo tax wasalaamaaleykum. jërëjëf sëñ Aly Lo yéen li nga wax léegi rek yaa ak sëñ Mbacke yéen a bokk bàyyi bokk ndey bokk yéen a bokk jikko yàlla dogal ngeen seexandoo bokk lépp wax nga ni ko na ko wóol na ko doyloo waaye moom ku la bàyyi xel la ndax waxal maa wokkal ma waaye daa xaw waroo li mbooloo mi bari bari kàddoom nee doy nga ko ci nee loo ko waxal doo leen waxal ma lii defal ma lii bu la joxe kàddu rek xam na fa nga jëm olof day léem ni daf kenn ko jàng lu muy wute waxtu ko maa rek day xam na mi def kon fa tarakallahu lii mooy kàddu yi loo ndaam jërëjëf yal na yàlla sa borom sàmm leen te aar leen si nand bii yàlla barkeel darajee Seexul Xadim yàlla barkeel waa mam ceebo barkeel ni peppum suguna barkeel ni màggalu Daaru San Njaay waaye barkeel ni darajee Seexul Xadim Seex na Ahmadou Bamba kon sëriñ Jili dégg nga kàddu yi lan nga ci dolli sëriñ Jili ma jéggulu ñaari baat ndax su ma ñëwee fii te waxuma shahidallah ndax sama maam nga baal ma sëñ bi dugal nee boo duggee nee ba pare jox sëñ Jili foo ma yóbbu ma dem dugal noonu lii dama wax ne ndaw lu guddi la ku daj ñu jàpp ne yaa ko moom tey fa tarakalaw liggéey bi liggéey nii ñun ñëpp ñoo ko bokk kii boo ko xoolee ku ni mooy sama géer ndax nga sa bopp jëru ñëpp la loolu nga wane keneen wane ko mooy mbokkum réew mi di si aar nag jàmbar bàyyi faalam bii sëriñ moo Talla Mbaye mi xamul jur sëñ Talla Ndiaye ana nga ñu sutteeku sëriñ bi kàddu yaa ngi nii jërëjëf sang bi man mii di wax maay Cheikh Diop sëtum Mayacine Dërgën ba mu jógee Màkka daf ni suuf si Ousmane Ndiaye nekkatul man Mayacine Dërgën xaw ma lu ma fay def Ndiaye cëru yàlla bi toll na ni judd bi toll na ni kii dafa wax léegi ni Baye Fall sa maam Astou Diop mi meññi sëñ Ousmane Ndiaye borom ba jaaw xaalis ba borom ngor ga ak taar ba moo meññi sa wayjur sëriñ Talla waaye sama maam daf ni jàkk sa maam ni ko dañ ni budul woon ak Ibra Fall Bamba réer ba ñibbi jaam yi duñ ko xam waaye budul woon sa maam Samba Soxna Cheikh Ibra ñibbi ba dem jaam yi duñ ko xam lu ko waral sa maam Samba Soxna mi jur mutu fa mu jur xadi mutu fa mu jur sëñ Talla sa wàllu sa way jur wa moo jëli woon maam si Ibrahima Fall ak maam Saliou delloo si leen njare booba lii ñuy wax naan jamonoy corona peste moo amoon mu delloo si leen njare sa maam ju baax ja borom cëru yàlla bu rëy ba maam si Ibrahima Fall ni jàkk sa maam Samba Soxna ni ko sama way jur wi biddiw wàllu yi dafa des ci jëbi looloo waral ñu yóbbu sa maam belal mu am fa soxna Astou Diop Ndiaye sang ku lim sa lépp moo la catu car macha allah nga xàmmee lool ràññee lool la maam Maguette Ndiaye doon wax nag ni bay na waa na ku gàddu te xamul la mu gàddu waaye Ndiaye xam nga li nga gàddu lu mu doon lii a tax te nga man su ma fi waxee yaa ma moom ci ndey moom ma ci baay moo tax ma war a wax fii ndax man alhaaji Aminta Ndiaye mooy sama sëriñ Aminta Ndiaye Abdou Fatima Daar Assane sama maam Cheikh Demba yaakaar gul sa maam sëñ Bay Fallou sama maam fii la daan wàcc sëñ Fallou ba mu takkulay rajo di wërlu sama maam fii la ko fekk sa reeru maam bii Ndiaye bu doon jege gaar bee taxe bari gan kon ñëpp dalak chef de gare waaye ñun xam nañ fi ñu jëm Ndiaye yàlla na sa jàmm yàgg ñuy bëgg loola di la fekk bu ñu waxee bu ñu ñëwee fi fekk fi ay nit ñuy wax te ñun waxuñu surtout Mayacine di gën toog te waxul ah kon de bu ma demee naa lekk riba loolu rek la waaye maa ngi jéggalu kaddu yi Ndiaye sang di la bëgg lool nag ndax yow moom ñun dañ lay tiitaroo barki démb rek dañ ma tënk fekk ma ci xaw ma sax la may wax ma dem ci benn télévision ñu invité ma wax loo ma ci njare ba may wax kenn ku ne fa nga xam rek ngay dal sa maam laa tudd borom be jaw xaalis baak taar baak tabe ga sama maam dañu woon suuf Ousmane Ndiaye nekk xaw ma lu ma fay def loola war suñu jotaay fii Ndiaye sang jërëjëf ñu ngi jéggulu jërë ngeen jëf ñu ngi jéggulu kàddu yu baax nag Ndiaye sa mbokk mu baax mi jërëjëf nu maa sa teewlu ngelaw day dem li koy jëri lii nga def yàqul dara dafa yàqul jën soxna moom i Mbakke moom sëñ Abdou Si moom sëñ Baara balay sa ñu ngi lay siyaare baax jox la sa wàccuwaay ñëw nga sa kër ñëw ci say bokk jëmm ji toog sëñ Bay Mbakke jaaxal may su ko ni ci way ndax sëñ Bay Mbakke jaaxal ak kër gi génn kër rek la fa tarakalaw lépp rek di Cheikh Rafaal lépp di sëñ Daaru Njaay lépp di Maam Astou Diop kon fu ko defee rek
nu ngi jox ñooñu seen wàcci waay Cheikh jërëjëf bu ko demee xam naa daal di jox sëñ Jili rek man ni message bi nga xam ne sëñ bi wax na ko jottali ma ko taalibe yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëñ Abdul Xaadir Ndiaye mi nga xam ne mooy kilifa kër gi njabootu sëñ Daaru Xasan gépp kon noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak mboolem njabootu sëñ Daaru Xasan gépp rek waaye nag di ci xaasal sunu xarit bi sunu jàmbaar ji sëriñ Mbàkke moom sëñ Taala Ndiaye xam naa li sëñ aali loo wax desu ci mën a dolli lu bari sëñ bi ñëwaat dellu waxaat xam naa ne li ñu wax asaka ji sax mënuma koo wax waaye ci jëmmi ki ñu fi dajale rek muy sëñ Mbàkke dafa am lu am solo ci nit mooy jikko bu rafet te jikko bu rafet la yore koo xamante ni man bi ma ko xamee léegi mën na ñaar fukki at waaye na ma ko xamee bi seet noonu la oto sax bu ci nekkee bu la séenee sax dina wàcc ñëw safoo la maanaam loo nekk boo ko waxee moo la ciy gën a sonn kon yéen ñi ànd ak ñoom na seen xel dal bu baax te xam ne di wax dëgg yàlla li ñuy nettali ci mag ñu baax ñi de ak magi kër sëñ Daaru Xasan gii de wax dëgg yàlla ñun fekkewuñ ne waaye jukko yooyu yëpp rek gis nañ ko ci moom mi fa tabarakallah li ñu koy ñaanal mooy gudd fan ak wér rek waaye daal wax dëgg yàlla nit la koo xam ne ku fonk kóllëre la ndax fii ma toog man ak sunu waa kër ñu bari ñoo fi daan toog waaye ren gànt am na moo tax ma ñëwal leen fi waaye kër gi kër gu nu miin la sëñ Mbàkke mi ku miin sunu kër la waaye nit la koo xam ne ku rafet ak jukko la jukko ji rafet na macha allah lépp lu mu séq ak yow it dara du ci wàññeeku lépp lu mu war a def ak nit it soobee yàlla dana ci taxawaay boo xamante ni loolu te it aw jiwam daa yaatu lool ci biir kër sëñ Daaru Xasan gii loo wax ñu sëñ Mbàkke maanaam soxla bu mu fekkee rek yitte ju mu fekkee rek soxla alalam moo ciy njëkk a dem waaye nag noo ngi sant yàlla bu baax ndax loolu la war a mel ndax yaakaar naa ku sëñ Ousmane ak sëñ Mun Jaasan seq waroo mel lu dul loolu te ñooñ ku ci nekk rek nit nga koo xam ne doy nga sëkk ab royukaay kon noo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom dimbali ko ba lim am yéene ak mag ñi fi wuutu suñu borom kattanal ko tëbb ko wërsëg bu baay tey ku ñëw fii gis kilifa yi fi daje ak mbooloo mi gis nga xam ne moom comme ni ko ñoom sëñ góor a di waxee rek luy ay siis yomb na waaye luy ay nit yombul waaye ñu boo fi ñëwee xeetu nit yi nga fi fekk mooy ay niti qualité man tey bu suba bi tey moo fi ñëwee gis naa fi ñoo xamante ni gëj naa leen a gis waaye fii laa leen gisee ñu xam ne kon moom mii kat toog wutu mag ña wax dëgg yàlla la fi mag ñi bàyyoon yokk na ko gën na koo taaral ñoŋal na ko it ma ngi koy ñaanal mu yóbbu ko fu ko soob moom ak ñi ko